taalibe yi nga xam ñoo yor fi nga ñaanal rek ñu gis suñu bopp mukk nañ tàmbali Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa rek te ñaan suba subhaanahu wa taala bàyyi ñu fi ba si yéen ak Sëriñ Tuubaa su yéen ak yow seen daal nga am si nam loxo gën a sàmm maam moo kon da nga ko leeral waaw nga xam ne defaguñu ak suñu tàllaguñ waaw liggéey bi ñu ko tàmbalee ba léegi ñu ngi ko tàmbalee woon ci 2017 dafa gudd na ci toll ci fukki milliards ak juróom-benn téeméeri million ak juróom-ñaar fukk ak lu topp dañoo baaxoo nag at mu nekk bu at mi dooree ñu naan li nga xam ne moom war a def ci at mi loolu lañ def fii waaye nag dañoo amoon tam beneen kii boo xam ne dañ ko tuddee jaayante waajal màggalu Tuuba loolu ñu tënku ci juróom-benn poñ mooy defar yoon yi nekk Touba te yàqu woon ak leeral Touba setal Touba ak naatal Touba ak jàppandal ndoxum naan mi ci Touba ak xeex mbënn mi ci Touba loolu lañ bëgg fii ak màggal incha allah rabbi ñu taxaw ci moo tax ñu tànn juróom-benn barab yoo xam ne dañoo gis ne kat dana am gàllankoor loolu ci demee dikk bu fekkee defaruñ ko mooy ci wàllu corniche bi nekk ci Xayra ak Daaru Minam ak ci wàllu corniche bi dem Daaru Mus ak Ndaamaatu ak bàyyi ko ci jumaa ji dem kër Sëñ Mourou Mamoun Dieng ba àgg ci gaar bu ndaw yooyu yëpp dañ ko bëgg ak tam fu mel Ndaamaatu nga xam ne dañoo gis ne saa bu tawee kenn dootu dem kenn dootu dikk ñu bokk def li ñuy wax pawaas la ñuy def ci wetu tëri yi ba nga xam ne ndox mi dana mën di dama ko dikk bu leen ndoxum naan mi it ñu amoon ci pas-pasu gis nañ ne forage yi bëri na waaye bokk na ci gàllankoor yi liñ daan génne moo wàññeeku ñu bëggoon na gën koo yeesalaat ba nga xam ne bu ci nekk la mu daal génne ko mën a génne réseau bi dafa bëri ay bënn yooyu tamit bëgg nañ ko réparé ba nga xam ne ndox bu ñëw ci du seet dugg ci biir di yokk nab bi ndax bokk na ci li yéegal nab bi it nag lu mel ne xëy na tam ay forage yoo xam ne tamit danañ ko def ci li wër jumaa ji forage yoo xam ne da yëkk waaw ñu génne nab bi waaw forage rabarment lañ koy wooyee waaw boobu tam bokk na ci liggéey bi ak itam li wër jumaa ji yëpp réseau bi ñu defar fii bi nga xam ne dañ koy soppi ba mu bees waaw ndax nab bi li ko yëkkati moo ñaari yëf la mooy ndoxum taw mi ne woon ci suuf ak ndox mi seet ci réseau yi bu fekkee nag forage yi nag bu fekkee yàlla dogal na mu sotti moom mën naa pompe ndox mi mu wàññeeku nga xam ne nab bi incha allah rabbi dana wàcc soo yàlla waaw loolu mooy ñaareel waaw bu jeetam ci wàllu mbënn mi bëgg nañu def ab canal fii ci Darou Khoudoss 2 ak Darou Khoudoss 1 canal boo xam ne day jël ndox mi di ko jëlee ci waaw da ko fa jëlee di ko yóbbu ci kii bi ci réseau bi waaw ci réseau bi waaw bu ñëwee ci wàllu mbale mi dañoo bëggoon fii ba màggal ajjuma bu nekk ñu dem ci benn penc wala benn quartier bali moom nekk dina ko moom ba mu set wicc maasal sën ba sotti ci suuf su bees sax bu feeg màggal mu war a nekk fukki ajjuma ak ñeent suñu lañ ko naal ba ci dem bu ñu ngi woon Daaru Salaam defar nañ ko ba am na ko barkàlla joxoon nañ jigéen ñi nga xam ne ñooy bale alxames joxoon nañ leen waaw ñu toll ci fukki junni bale ak ay tame waaw ak ay ratuwaar jox nañ ko ratuwaar war nañ ko ba ñaar téeméeri mo fay xam daal bu ñu ko xaymaa juróom-benn junni war na ko mat ñooy soxna yi bale yooyu ñu ay bale tame ratu ñaar mbubb yu sol bu ñëwee ci garab yi bëggoon nañoo def ay garab tàmbale ci garab Daaru Musti ba ci hôpital ba Cheikh Khadim ak tàmbale ci garab Daara Jolof ba nit ñi ba def ay garab ndeyjoor ak càmmoñ bëgg nañ balaa màggal ñu def lu tolloog ñaar fukki junni ak juróom-ñeent ci ay garab ci dëkk bi waaw loolu bokk na ci naari garab yi bu ñu tam lamp yi barki démb rek am na lamp daal yu toll juróom junni lamp waaw fekkoon na fukki junne juróom nga xam ne fi daanaka corniche bépp li ko wër moom mat na ci ay lamp ba léegi gën nañ ci corniche bi waaw ñaar fukki junne daal ñeent fukki lamp ko man ci njàngale bi tabax nañ lu toll ñeent daara yoo xam ne li ñu jàngale ñibbi waaw nga xam ne kenn du fay dara Touba Ca Kanam lépp mooy fa ñuy jàngale mooy joxe lépp lu war ci wàllu njàngale léegi tam daara yi nga xam ne daara yi jàngale mooy daara yi cosaan yi liñ ci defagun ci ay daara jege na léegi mu jege juróomi téeméer da nga xam ne fu nekk defal nañ ne mbaar ak ay wanag waaw bu ñëwee tamit ci ñuy jàngale jot nañ ci fagul toll ci lu jege junni sëriñ daara ak nangam waaw dañ leen a formé ci jàngale ci ñuy jàngale alxuraan xam na dañuy jàng xam ne gaaw te duñ sama jamono jàng leen taj bi jàng leen ñëpp nga xam daal yittoo mooy soxla si saxal njàng waaw loolu lépp daal dañ ko éducation ak it ndamul daara it amoon na mooy fexe ba ñi nga xam ne dañoo daara doom yi dañuy yelwaan ñu yombal leen yelwaan ji mooy jënd ay ndab teg ko ci kër yi borom kër yi bu ñu tibbee yàq
tibbal daara ji yóbbul ko. waaw tamit waaw tamit def nañ ko ndaamartu benn ñaar 1 ak 2 def ko daal mu dem benn ak juróom-benn. waaw waaw tolluwul ci juróom junniy bool dafa mel ne jotoon nañ ko cee fàggu ba yóbbu woon ko waaw juróom junniy bool waaw nga xam ne moom léegi donge bi moom dootu gën yalwaan bool bi dañ ko bàyyi ci kër gi rek bu ñu yàkkee rek ci te def ci bool bi bu bëri nañu dajale yëpp yóbbu ko ca daara ja waaw donc jël si ko bu ñëwee bokk ko waaw alhamdulilah waaw liggéey bii réy na ci man loolu wax dëgg yàlla waaye nag woyof na ndax xam na ne sëriñ bi ngi ci suñu kanam waaw tey barakat yi barakatu xel dal na ci bu baax a baax xel lépp liggéey sëñ Tuubaa rek la te jiitu na leen ci boo leen ci lu mat a fàggu na ko lu mat a ñaan boroom ñaan na ko boroom te mayoon ko kon nag da ngeen di sant yàlla rek te it gën a nag soññu seen bopp gën a soññ yi taalibe yi ñu ngeen ci am ñu ngeen ci man rek ba ci am na ko ci man ñii ba soññ leen ñëpp ngeen ma ko mayoon da ngeen may sas ma def sas rek yàlla sas lii moom caaxaan du ko def du ko maye da tomb daam la ci yéene jiw mat sëkk ju wér parce que bu mat sëkk bu wér yitte ju rëy taxawaay bu dëgër mëne su ko lim loolu moo ne ci yéen ndax lii xel mu ko xalaat képp fa tabarakallahu xel mu yéeme lay doon kon suñ taxawaay bi xel mën na ci dal bu baax a baax a baax ndax xam naa ne ci fàgguteef sëriñ bi rek da ngeen am tawfeex bokk ci fàgguteef sëriñ bi rek waaye ngeen gën a xam loolu nag xam ne dugal leen ci seen bopp waaw kon bu leen ci desee dara joxe leen ci seen bopp jeex tàkk waaw liggéey bu rëy la boo xam benn liggéey ëpp ko benn liggéey bu ñu sémb ak fu ñu ko mën a sémb rek mënu ko ëpp loolu seen ci yéene yeeg posté bi ak yitte ji rek ci la jóge ci ji lu wér ji lu doy ji lu am yitte ji lu am posté nii ji lu yéene ji rafet loolu yombul te lépp yàlla dajal na yàlla dolli kattan ak wér mën a àggale yéen ñu liggéey sëriñ maa lay wax rek bëgg nga dimbali ñu ndax loolu suñu toit defoon ci mag ñi daal daa bëgg yëf ñoom ci ndaw ñi waaw nga def ko ñun ñi rek ñu jëkk ndigal waaw yaa leen tànn loolu ñaar waaw def ko ci boobu